بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله والصلاة والسلام على سيد الوجود العالمين سيدنا محمد الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم يا همة الشيخ اغضر لنا بهذا المعذر ولتعتفي بنصرة تأتي لنا بالسفر ربي صل صدري ويسر الأمر واعلس عقدة من لساني يفقه قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokk yi ñi safoo duñu seetaan fii ci Al Mubashira TV ngeen ànd ak ñun suñu jotaayu alquran niñ ko baaxoon daan ko amal waxtu wu nekk fii ci Al Mubashira TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen ndokkeel bu baax ñi ci biit réew mi ak ñi ci bitim réew ñépp ñu ngi leen di ziyaara bu baax a baax di wax ne mbokk yi gannaaw sant yàlla ak julli ci yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nit ñëpp nañu ànd ñu bokk jaamu yàlla kese bañ koy bokkaale xam ne jaamu gu ñu koy jaamu mooy lu ñuy jural njëriñ ñàkk gu ñu koy ñàkk a jaamu mooy lu ñuy jural ak lor bon nañu ci góorgóorlu ci luñ ci mën ci kent laayi suñu kàttan te xam ne amul kenn koo xamante ni am na daraja ba màgg ba mu tax ñu koy jaamu ku dul yàlla mi nga xamante ni moom du dee te moo fi nekk te it moom mooy ki nga xamante ni moo ñu bind moo ñu jox ñu lekk moo ñu jox ñu naan moo ñu wërsëgal lépp loo gi ci kaw suuf moo ko amal mooy sensé jantam bi waxtu ko neexee andi guddi gi andi bëccëg ci loolu yépp ci kattanam lay xamee yàlla jooju lañ war a jaamu te buñ ko bokkaale ak kenn ne it ragal yàlla ci lu feeñ ak ci lu nëbbu ragal yàlla nag mooy def ndigalu yàlla yi li la yàlla sant nga def ko ci nim la ko santee ci nim ko bëggee ak nim ko gërëmee waaye du yow ni nga ko ni nga ko manee ak ni nga ko gërëmee yàlla nag daf ñu digal pour ñu jaamu ko te it topp ay ndigalam bàyyi xel ci rafetal suñu diggante ak moom te bàyyi xel ci ëllëg boo xamante ne jëlee nañu fi xam ne jamono bi ñu nekk ak lum neex wala lum naqadi wala lum gudd xamal ne bés dana jot danañ fi jógee te it dañ taxaw ci kanamam danañu isaab suñu jëf bu gërëmee dugal ñu àjjana bu gërëmadee jàpp dugal safara ndax àjjana moo ko moom safara moo ko moom àjjana jaamu bi yàlla la safara jaamu bi yàlla la te it du dugal recevoir kenn koo xamante ni du ne yàlla mooy ki nga xam ne moo ko jox ndigal pour mu mën koy recevoir bon buñ de jaamu ngir yàlla ngir dugg àjjana buñ de jaamu yàlla ngir bañ a dugg safara ndax àjjana jaamu yàlla la safara jaamu yàlla nañ jaamu yàlla mi nga xamante ni moom lépp te it dara umput ko te wallaahu ya'lamu maa tubduuna wa maa taktimuun li ngeen di feeñal yàlla xam na ko li ngeen di nëbbi yàlla xam na ko mbokk yi ñu ngi doon ànd ak yéen ngeen ñu doon topp ci téere bi nga xamante moom ñu tuddee Sabura ñu waxoon leen ci benn commencement bi tey ñu indi leen bunt bi njëkk ci Sabura di wax ne leen téere bi ci lañ wàccee ko ñu ngi ko wàccee suñu maam Daawuda alayhi salaam mu bokk ci kutubu samawiya waaye lépp loo gis ci Sabura mu ngi ci biir alquran bi nga xamante ni yàlla moom la jagleel ummatu seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jox leen ko mu nekk dustur nekk hidayatu nekk rahmatu ñeex leen nekk mubassira nekk munassira di leen bégteel di leen xupp di leen waaral di leen xamal di wax ne nañu ko fexe ñu xam lépp lu ci nekk tey nag Sabura waxoon nañ leen fanweeri buntu la tey nag buntu bu njëkk bi moom lañ ñu andil ci suñu fii ki nga xamante muy Al Mubashira TV ñu ànd ko ak yéen li ci njëkk mooy qaala taala tabaraka wa taala yàlla mi nga xamante ni mooy barkeel lépp loo gis mu barkeel moo ko barkeel yàlla moom mooy ki nga xamante ni wax na zahidtu nafsi bi nafsi anna laa ilaha illa ana wahdi maa ngi seede ne sama bakkan sama bopp amul kenn koo xam ne màgg na ngeen war koy jaamu
ku dul man yàlla mi nga xamante ni man maay ki nga xamante ni maa leen amal te sant leen pour ngeen jaamu ko wa maa xalaqtu insa wal jinni illa li yaabuduni yàlla bindut doomu aadama bindut jinne yi lu dul ñu jaamu ko luñ ci namb mooy ñu xam ko yàlla ne la sarika lii fi mulki bu leen di bokkaale ci man ci sama nguur wa anna muhammadan naka muhammad daal abdi mooy sama jaam wa rasuli mooy ndaw li nga xamante ni yónni naa ko ci yéen sallallahu alayhi wa sallam yenn xéwal ak mu ci nekk ci moom wa man lam yarda képp koo xam ne gërëmoo bil xaddaay sama dogal man yàlla walam yasbir te doo muñ alal balaay samay nattu walam yaskur te doo sant ala ni'ma yi sama xéwal gi nga xamante moom laa ne xéwal man ma xéwal leen xéwalu lekk xéwalu naan xéwalu noyyi xéwalal leen ngeen di yéeg yéen bu fekkee ne santu leen xéwal gi nga xamante ni moom laa leen defal walam yàq na biit xataa yi te doyluwu leen lu ma leen di jox mun fal yaxruj min taxti sama yi bon génnal ci sama roon asamaan si bon képp koo xamante ni gërëmoo dogalu yàlla mu ñoo nattu bi santoo yàlla ci li nga xamante ni mooy xéwal gi muy joxe ànd ak loolu doyluwoo li nga xamante ni moom la lay jox mu ne yàlla mu ne nga génn ci suufu asamaanam si nga xam ne ci nga ronu wal yaabudu rabban siwaahi bu leen jaamu kenn ku mooy ak man bon buñ jaamu kenn ku dul yàlla bu fekkee nar nañu jaamu keneen ku yàlla bon nañu génn ci roon suufam si di roon asamaanam si dem ci beneen asamaan boo xamante ni keneen moo ko liggéey wa man asbaha zinan ala dunya képp ku xëy jàq ci àdduna njàqare ngir àdduna mu nga fa annama asbahat saqatan alayhi dafa mel ni dangaa xëy singili ma wala nga xëy ŋaññi ma man yàlla te man maa bind àdduna bon bul jàq ci àdduna waaye na nga fexe nag jàq ci sa bopp te nga fexe rafetal te nga fexe jaamu yàlla te nga fexe jub te nga fexe nekk koo xamante ni jaamab yàlla bu ànd ak ngërmaane bi yàlla ngay sàkku na nga nekk ku jub na nga nekk koo xamante ni ku xeef bul diis bul wane sa bopp bul nekk di jaamu keneen ku du yàlla rafetalal sa diggante yaak nit ñi rafetalal sa diggante yaak sa borom fexeel nga nekk jaamab yàlla kese ndax loolu mooy li nga xamante moo lay jëriñ wa man zakka musibatan nasalat bihi képp koo xamante ni yaa ngi tawat li ma wàccee ci yow mi ak musiba ku koy tawat nag mun nga faqat zakkaani dafa mel ni tawat nga ma man yàlla parce que man maa lay feebar la di la wéral maa lay xiifloo di la jox ngay lekk maa lay dundal maa lay rey te loolu yëpp ci li ma bind ci la bokk xalaxal mawta wal xayaata li yabluwakum ayyukum ahsanal amala yàlla mu ne maa bind dee bind dund ci yéen ngir man taw leen ko ndax kullu ayyin mayitin wa kullu mayitin ayyun képp ko xëy képp loo gis muy dund dana dee waaye lépp dee it dana dundaat dana dekki ndax yàlla subhanahu wa taala mooy ki nga xamante ni moo koy doxal bon ndakam yàlla moo koy def bon amul leen looy war a ci jàq ci àdduna amul leen looy war a njàqare képp koo njàqare déclaré nga suñu borom ak tawat boo xamante ni yàlla nee nga ne waru ko woon def te fekk yàlla loolu ci ay mayam ci ay nattum ci la bokk bon nañ di fexe di nangu nattu yàlla yi ak dogalam yi te di ko muñ te di ko jaamu te sellal jaamu ko te rafetal ko te bëri lu ñuy tudd yàlla ndax loolu mooy lu ñu jëriñ walaysa misli man yaskuni mu ne amul koo xamante ni dana représenté ci man wala ma nawloo ko wala ma doyloo ko ki nga xamante ni daf may tawatal jëm ci man bu ma ko joxee mu kontaan bu ma ko xañee muy jàmbatu te jàmbatu baaxut bon nañ doylu te di muñ te di sàkku tiyaabu suñu borom te di jaamu yàlla ndax loolu mooy dem wa man daxalana alal xani fa tawadaha lahu min ajli ghinayihi mu ne képp koo xamante ni dangaa dugg ci kër ak nit koo xam ne yàlla teral na ko jox na ko moom nga suufeel sa bopp mu ne yàlla nee na ngir lan ngir xam-xam bi mu am moo tax ngay suufeel sa bopp di wàccee sa bopp di xeeblu sa bopp mu ne kooko faqat zahaba sulusu diinihi mu ne genn wàllu diineem dem na bon nit ki nit rek la man nga ko jox cër waaye bul toroxlu ci moom toroxlu yàlla rek la ñeexal man tawada'a lillahi rafa allah képp ko toroxlu ci kanam suñu borom jàpp na ak jaamab yàlla nga sàkku ci suñu borom ndimbal sàkku ci suñu borom ak tiyaabo sàkku suñu borom ak njéggal yàlla dal di la jéggal bon yàlla moom loolu bon bu ñuy toroxlu nañu toroxlu ci yàlla waaye buñ dem ci kër ak ki xam ngir am bi moo tax ngay wàcce sa bopp di doyaduloo sa bopp yàlla mu ne képp ku ko xamante ni def nga ko loolu sa genn wàllu diine dem na te ku def genn wàllu diineem dem kooku perte na te yan nañu ci yàlla musal mu ne wa man latama wàcceen maala mayiti
mu ne képp koo xamante ni dangay mbéj kanam ak niiw mu ne fakk andama aqasa rumhun yuqaatilu bihi rabbuhu mu ne képp koo gis niiw mbéj kanamam mu ne dafa mel ni dangaa jël xeec mooy lu ñuy daggee nga dal di ko jëmale ko ci suñu borom subhanahu wa taala ndax ki dee nekkatul fii kooku doo ko xaaju nga koy mbéj ndax baaxul kooku déclaré nga yàlla xeex te képp ku déclaré yàlla xeex xam nga ne yow doo ca am ndam te ne nañ ko moytandiku nausu billahi moo tax man kasaral awdan ala al qabri al mayyiti képp ku dem ba ci kaw bàmmeelab niiw nga fay damm bant mu nga fa annama hadamal baabul kaabati bi yadi mu ne dafa mel ni dangaa dem ba ci kaaba ga nga màbb ko bon loolu lu mu la ci ñàngul mooy nañu am respect nañ di bàyyi bu ñu demee ci bàmmeel yi bant yañ fay fekk ñu koy damm mu ne képp ku dem ci kaw bàmmeel damm fa ak bant mu ngi mel ni yaa ngi dem ci kaaba ga dem di ko màbb ko ci say loxo moo tax mu ne wa man lam yubaali ay baabin yaxkulu min al xalaalin aw xaraamin lam yubaalallahu min ay abwaabin nahaari addaxuluhu yowmal qiyaam mu ne képp koo xamante ni faale woo ban buntu ngay amee sa alal ndax alal ji dagan na wala daganut alal ji dagan la wala daganut noo ko amee baax na mu ne xamal ne yàlla du la faale ci ban buntu la lay dugal ci safara du la ko tànnal bu yowmal qiyaamee mu dal ji la ca dugal bon nañ ko moytundiko wa man dahika alal qabri mayyit mu ne képp ku dem ci bàmmeel di ree mu ko fa annama qatala sittina nabiyan dafa mel dangaa rey juróom fukki yenentu mu ne dafa mel dangaa rey juróom fukki yenentu yu yàlla yónni ci ñoom mu ne man wa qatala ummuhu wa abuhu rawatina sax mu rey papaam ak yaayam bon nañu ko moytandikuloo dem ci bàmmeel di ree buñ fa demee war nañ fay fàttaliku suñu borom gën am luñ fa jàngatee bu ñu delsee ñu xam ne ñun lu mu yàgg-yàgg dañuy fay dem te balay nañu fexe rafetal ko ndax buñ fa demee suñu jëf rek moo ñu fa mën a dimbale moo tax mu ne man ata xati atuhu wa huwa yadhak képp koo xamante ni dangaa def njuumte wala mooy yàlla ba pare di ree daxala nahaar wa huwa yabki dañ lay dugal safara te fekk yaa ngi jooy wa man ata allah wa yabki kuy topp yàlla di jooy daxalal janna wa huwa yadhak dañ koy dugal àjjana muy ree wa man lam yakun fi ziyaarati fi diini képp koo xamante ni amoo doolal ci diine foogoo fi nuqsaan mi xamal lii xamal ne yaa ngi wàññi ko ci wàll jëf waaye nag wa man kaana fi nuqsaan fi diine képp koo xam ne sa diine wàññeeku na fal mawtu xayru lahu min hayaati xamal ne dee mooy li gën a moo gën ci yow ci sa dund wa man hamila bi ma alima warasallahu ilman ma lam yaxlam mu ne képp koo xamee jëfee nga li la yàlla xamal yàlla dana la wërsëgal xam-xam boo xamante ni maanaam dina la xamal donc loo xamante ni yow fàgg woo ko woon bon nit ki li ko yàlla xamal mu fexe xam ko ndax loolu mooy li nga xamante mooy li gën wa man ataalal amaluhu lam yaxlus amaluhu képp koo xamal dafay bëri lu muy mbébét xamal ne jëfam du dal di sell bon nañu fexe di néewal lu ñu mbébét waaye tamit di fexe di sellal suñu jëf ndax loolu mooy li nga xamante ni mooy li gën te yàlla dig nañu ci ñu sellal ndax sellal dafa am solo rawatina ci ki nga xamante dafay jaamu yàlla mbokk yi lii mooy li nga xamante ni moom lañ indiloon ci suñu jotaayu alquran di leen dox di dajee benn yoon insha allah rabbi di waxee bu jubee kooku dañ koy sant yàlla subhanahu wa taala bu rafetee ñu gërëmee ko yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu amee njumte ngeen jéggal ko jaam bi te xam ne da doon wax te doom jaamu matut bon ñu ngi ndokkeel ñëpp di ziyaara ñëpp baalu àq ñëpp di leen jox di dajee beneen yoon insha allahu tabaaraka wa taala di wax ne na ngeen di abonné wu te di partager lien bi te ngeen di ko def seen i commentaire ndax loolu mooy li nga xamante mooy yaatal liggéey bi di leen jox di dajee wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh